Salam la famille, j'espère que vous allez bien. Ñu ñëwaat tey pour présenter leen leçon yi ñu doon def loolu war ko tey ci les vocabulaire yi nga xam ni mu nekk les vocabulaire administratif et politique ak les vocabulaires les plus utilisés actuellement dans le pays particulièrement et au niveau international également. Voilà, suivez. Talabun, demande. Istiqaala mooy démission. Bàyyi. Amwaal mooy denier. mooy denier. Alal mooy alal. Axlaaqiyatul mihna déontologie jikkoy métier bi nga nekk. Masaarif nafaqaat mooy dépense ay dépense bi nga xam na. Mursalun ilay mooy destinataire mooy daam liy dem ca kam jëm wala ca fam jëm loolu mooy destinataire bi destinataire wala ka ñuy yónnee kañ yónni fañ ko yónni ca kam jëm ko mooy destinataire wala li ñuy yónnee fañ ko yónnee mooy destinataire bi. Intidaab mooy détachement ñu àbb la nga nekk fenn ñu àbb la am liggéey bi nga sant. Diinun aw daynun umumiyun mooy dette publique dette boo xam ne bor boo xam ne boru askan bi la publique. Kashfu maqayisa mooy kashfu maqayisa mooy devise devise. Indibaat mooy discipline mooy yar ak teggin ci ak ni nga war a doxee ci li nga xam ne moom mooy ci li nga nekk mooy waaw ànd discipline ñu naan def dara ànd ci discipline defe ko na nga ko war a defee sans infraction. Wathaiq mooy document ay dossier. Mulaf mooy dossier. Il y a une différence entre document dossier. Wathaiq mooy document. Mulaf mooy dossier. Qanun mooy droit wala nga ne xaq mooy droit ba léegi. Xaqun muktasab moom mooy droit acquis droit boo xam ne yaa koy fàkku ba am ko. Nusxatun thaniya aw suura mooy duplicata mooy copie rek photocopie rek. Ajal mooy app échéance mooy benn app rek échéance. Ajalun. Intixaab mooy élection ay voté. Qaabiliyatul intixaab mooy éligibilité mën a voté wala mën a nekk candidat à l'élection. Tasjil moom mooy enregistrement mais enregistré kon li may def nii di enregistré. Muassasa umumiya mooy établissement public nga xam na ko def na boo xam ne public moo ko moom askan wi ñëpp ko moom. Xaala madaniya mooy état civil nga xam na ko kenn dina am sa état civil. Istihqaaq mooy wujubul ada mooy exigibilité war a joxe exigibilité mérite. Naz'ul milkiya expropriation mooy nangu moomeel rocci moomeel expropriation. Mustaxraj moom mooy extrait moo xam extrait de naissance wala extrait de nangam mustaxraj extrait. Tahrir fatura mooy facturation ki nga xam na ko. Maliya umumiya mooy finance publique waaw finance boo xam ne publique la finance publique. Maslahatu daraib mooy fisc wala ay impôt yeeg yooyu te concerne. Jibaaya wala qanunu daraib moom mooy fiscalité droit wala loi bi concerné wàllu impôt yi.
aqaari mooy foncier wala ay terrain ay suuf ay pàkk genre yooyu aqaari foncier loolu concerné ay wàllu suuf ak ay terrain ay yooyu rek. wazifa mooy fonction wazifa umumiyya moom mooy fonction publique ku ne xam na fonction publique. muwazzaf mooy fonctionnaire mooy ku liggéey ci fonction publique. wakilun mufawwad wala wakilun mu'tamad boo ko ci tuddee rek mooy fondé de pouvoir waaw koo xam ne am na pouvoir buñ ko jox waaw wala loo xam ne am na pouvoir buñ ko jox. quwwatun qaahiratun moom mooy force majeure force bu noté bu am doole daal force majeure.